bismillahi rahmaani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokk akademiyatu tasawuf maa ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu doon li ñu tawfiq dellusiwaat nañ ci seen dars maqaamaatul xariiri ñeent fukkeel bi ak ñeent ñi ngi ci maqaama juróom-ñaareel bi muy albarqaidiya almaqaamatu assaabiatu albarqaidiyatu kon maqaama juróom-ñaareel bi muallif bi wax na ne mi ngi am woon ci dëkk ba ñuy wax barqaid mu wax ne xakal xaaris bnu hammaamin xakaa nettali na alxaaris bnu hammaamin qaala mu wax ne azmatu dogu woon naa assuxuusa génn min barqaida bàyyikoo ca dëkk ba ñu wax barqaid wa qad simtu te mbir moom séntu naa ba seen barqaidin melqatig id ga te mooy teroteg id ga fa karihtu ma sib nag ar rixlata tukki dem an tilkal madinati bàyyikoo ca boobale dëkk aw ashhada mbete ma teewee bihaa ca moom yowma zina bisub it ba mu ne xaaris ibnu hammaam dafa nettali ne dama dogo woon a génn bàyyikoo ca dëkk boobee ma nekkoon muy barqaid te booba nag nee na li nga xam ne moom moo di ayit gi dugg na maanaam daal dugg nañ ci ayit ñu war a julli ayit ma siba nag génn ca dëkk booba muy barqaid ndare du dama xaar ba teewe li nga xamante ni moom moo di bisu feet ba muy bis bi nga xam ne moom la ñuy feetu ni mu ko waxee ci kanam day mel ne kori la kon moo tax mu wax ne fa la ma azal la ba nga xamee ne maanaam jege na bi fardihi ci farataam joojee nag lam ci jublu nee nañu mooy muuru koor ya nga xam ne moom la ñuy joxe wa naflihi ak naafilaam ga naafila googee lam ci jublu mooy julli ayit gi nga xamante ni moom la ñuy julli waaj la ba te boole te dajale bi xaylihi ci fasam ya wa rajlihi ak ay way léeroom léeru nag way léeru wala wag ñu ne liiru buñ ko waxee mooy koo xam ne dafay dox ak ay tànkam waaw ñi nga xam ne dañuy dox ay seeni tànk ak seeni tànk waruñu ñooñu la ñuy wax way liiru war a bokk way léeru nee na bi nga xamee ne àgg nañ ba ci di tàmbalee génne muurum koor mi muy farata jooju nga xamante ni boo demee ci risaala ibnu abi zaydin al xayrawaani mi ngi wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy ki ko farataal nee na ñu génn war a dem ci naafila ga te mooy war a julli ayit ñaari rakkaay ayit yooyu noonu nee na ittabaatu sunnata dama topp sunna san sunna fii lubsil jadidi ci sol aji yees ndax sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam lam santaane ci wàllu ayit moo di ne buñ ci àggee nga góorgóorlu ba fexe ba sol lu bees su fekkee ne mën nga ko waaw xotti lu bees sol ko nee na nag sunna soos dama ko topp daal di sol lu yees nee na wa barastu ma génn nag ma aman ànd ak ka nga xam ne barasa génn na li ta'yiidi ngir feetu ma daldi nag sol lu yees génn ànd ak képp koo xam ne génn na rek la ma ci jullu mooy lan ngir feetu ayit gi mu ne waxiinal ta ama waxtu wa nga xamante ni maanaam dajaloo na jamul musalla mbooleem jullikaay wanta sama ta mu nosoo wa axasata jàpp azihaamu
buux ga te mooy xat-xatloo ga nga xam ne moom lañ nekke bil kasami ci war na mer nee na ma génn ànd ak ñi nga xam ne génn nañ ngir def feet gi feetu waxtu wi nga xam ne nag maanaam dem nañ ba nit ñi bari loolu ci julleekaay bi nosu ba nit ñi nekk fa di buuxloo ak raj-rajloo ba nga xam ne faaw nga wann sa mer boo meree wala boog faaw nga doon ko lewet nangoo muñ lu ko may foofa doo fa nekk ndax nit ña bari nañ te faaw rek nga yaatu dënn ngir mën a nekk ak ñoom lu ko may da nga am jafe-jafe nee na booba talaa la daal di fenk ne tëll rek sayxun ak góor fii chamlatay ni ci yaari làmbaay nee na ñu jekk-jekk rek gis genn góor goo xam ne dana tëll rek làmboo yaari làmbaay mahjubul muqlatayni mu wax ne ku ñu yiir ñaari nagi bët la ñaari nagi bëtam la loolu lam ci jullu mooy lan mooy waa ji dañ ko dafa gumba dafa mel ne bokk gumba mahjubul muqlatayni wa qad ixtadada te mbir moom ràngoona sibhal mixlaat lu mel ni ab sikaare saaru gafaka lay doon loo xam ne ñaare ci yalwaan moo ko yore loolu la ràngoo moom góor gi wastaqaada ta mu wommatu li ajoo sin ñeel am màggat ka sixlaati màggat moo xam ne dafa mel ni ak njuuma bi mu agsee fa waqafa mu daldi taxaw waqfata mutahaafitin kem taxawuk aji terteri nee na mu daldi ràngoo lu mel ne ab ak gafaka màggat nag mu jigéen mooy ki koy womat màggat moo xam ne mu yéeme la ba mel ni njuuma bi mu ñëwee ba agsi ci ñun nee na mu taxawaay koo xam ne dafa mel ni rek kuy xaw a terteri waxayaata mu nuyoo taxiyatan am nuyoo xaafitin buy aji suufe waaw nuyoo boo xam ne daal bu suufe la mel ni koo xam ne dafay déey wala ma faraxa ba nga xamee ne nag féex na nag min duwaayihi ci ñaanam ga ajaala wëndeel na xamsahu juróomi baaraamam ya fii wiaayihi ci ndabam la fa abrasa mu génne minhu ci moom riqaan ay kayit yoo xam ne xad kutib na bindeef na leen bi alwaanil asbaaxi ci meloy cuub waaw nee na ba nga xamee ne maanaam taxaw na nag mel ne kuy terteri daal di nuyoo boo xamante ne nuyoo bu suufe la ba nga xamee ne noppi na ca ñaanam ya nag nee na la dal di wëndeel juróomi baaraamam ya te mooy lan dugal na loxoom ca biir ndab lam yoroon wëndeel juróomi baaraamam ya dal di génne ay kayit yoo xam ne dañ caa bind lañ bindee la nga xam ne moom lañ binde mbind ma nag nee na mooy yi nga xam ne moom lañ daan tuube loolu lañ binde mbind ma fii awaanil faraaxe mu ne nag ci waxtu yi nga xamante ni dañoo amuk jot ci waxtu féex ci lañ ko bind nee na bi mu ko génnee nag fa naawalahun na mu jottali leen ajuusahu màggatam moomu nga xamante ni moom moo ko doon womat alxayzabuun da cee jublu rek màggat moo xam ne dafa yéeme lool te bëri pexe loolu la jublu ci alxayzabuun wolof yi danañ ko wax togoronk maanaam màggat moo xam ne daal dafa doy waar lool te bëri pexe alxayzabuun mu daal di koy jottali nag kayit yooyee wa amaraha te mu diggal màggat moomee màggat mu jigéen ma an tatawassama mu settantal azzabuna aji tedd bu ko defee mu settantal mbooloo mi fu mu ci gisee ak koo xam ne ku tedd la rek ku mu am yaakaar ci moom mu jox ko ca leetar booba loolu lay wax ne fa man aanasat koo xam ne mu ne fa man aanasat koo xam ne yëg na nadaa yadayhi tabug yaari loxoom alqat mu sànni waraqatan aw kayit minhunna ci ñoom kayit ya ladayhi fa moom
xaaris mu ne fa ataaxata dogal li ñeel ma alqadaru dogal ba almaatuubu ba di bu ñu yedd ruqaatan aw kayit fii haa ca kayit yooyee maktoowun muy lu ñu bind lii muy bëgg a wax te mooy lii nga xam ne moo tàmbale ci laqad asbaxtu mawquudan bi awjaain wa awjaali mu ne ba nga xamee ne jël na kayit yooyee jox ko màggatam moome digal ko mu settantal mbooloo mi ngir seen ca aji tedd joo xam ne kum ci gis ne sa kanam wan na ko ne yow mi kat am nga te nangu ngaa joxe su boobaa mu jël benn ca kayit yi sànni la ko waaw xaaris nag daal di wax ne yàlla dogal nag xëy na dama xool am ci man yaakaar tax mu sànni ma wenn ca kayit yooyee kayit yi nag nee na xaaris nee na ñi ngi ca bind lii muy bëgg a wax te mooy li tàmbale laqad asbaxtu mawquudan bi awjaain wa awjaali incha allahu buñ bëggee xam incha allahu la nga xam ne moom la ca bind ci dars bii di ñëw lay doon incha allah in uridu lil islah ma staxatu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh